Bonjour, bonsoir les gars, j'espère que vous allez bien. C'est votre frère Goumba Diaw de Apprendre des langues en Wolof. Ok gars, ñu ngi leen nuyu di leen ziar di ñaan yàlla kàddu fekk leen ci jàmm seen mbokk la Goumba Diaw ci Apprendre des langues en Wolof di leen dalal baax a baax ci seen beneenu bindu jàng français ci Wolof. Apprendre le français en Wolof. Ok, donc tey kon ñooñu ñoo moome. Ok, di wax gars yi seetaan di leen jaajëfal macha allah ci topp gi am na solo macha allah. di wax gars yi abonné wu ñoonte ñu abonné like et partager les vidéos loolu moo mën a jàpp ci liggéey bi pour chaîne bi mën a jëm kanam ok gars donc n'oubliez pas de vous abonner les gars yi like et partager les vidéos fekkee li ñu def neex la leen gis ngeen ci seen bopp ok alright guys so sans plus tarder ñu dugg ci leçon bi ok let's go on ne peut pas partir on ne peut pas partir on ne peut pas partir mënunoo dem mënunoo dem mënunoo dem on ne peut pas partir tu veux lui parler tu veux lui parler tu veux lui parler tu veux lui parler danga bëgga wax ak moom danga bëgga wax ak moom danga bëgga wax ak moom tu veux lui parler je veux que toi tu lui parles je veux que toi tu lui parles je veux que toi tu lui parles yow laa bëgg nga wax ak moom yow laa bëgg nga wax ak moom yow laa bëgg nga wax ak moom je veux que toi tu lui parles combien êtes-vous combien êtes-vous combien êtes-vous man nga waxe neneen vous pouvez dire aussi vous êtes combien ñaata ngeen maanaam ñaata nit ngeen daal ngay laaj nit man nga ñaata nit ngeen ci luy toll nan ci ay nit ngeen ci nombre ci ab lim ñaata ngeen ñaata nit ngeen combien êtes-vous je n'ai pas pigé je n'ai pas pigé je n'ai pas pigé nanduma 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 donc verbe piger mooy comprendre rek man nga ba tey je n'ai pas compris je n'ai pas compris je n'ai pas pigé nanduma laisse-le entrer laisse-le entrer laisse-le entrer bàyyi ko mu dugg laisse-le mooy bàyyi ko entrer mu dugg donc laisse-le entrer bàyyi ko mu dugg laisse-le entrer laisse-les passer laisse-les passer laisse-les passer bàyyi leen ñu jàll bàyyi leen ñu jàll bàyyi leen ñu jàll laisse-les passer donne-leur ce qu'ils veulent donne-leur ce qu'ils veulent donne-leur ce qu'ils veulent jox leen li ñu bëgg jox leen li ñu bëgg donne-leur jox leen ce qu'ils veulent li ñu bëgg donc donne-leur mooy jox leen ce qu'ils li ñu veulent bëgg donne-leur ce qu'ils veulent jox leen li ñu bëgg comme tu le sais comme tu le sais comme tu le sais bien comme vous le savez comme tu le sais niki ni nga ko xamee niki ni nga ko xamee comme tu le sais comme vous le savez vous êtes Abdou vous êtes Abdou ndax yow la Abdou yow la Abdou yow yaay Abdou vous êtes Abdou oui c'est moi oui c'est moi waaw man la waaw man la kay oui c'est moi je veux me reposer je veux me reposer
Je veux me reposer. Dama bëgg noppalu. Dama bëgg dallu. Je veux me reposer. Tu dois savoir ces choses-là. Tu dois savoir ces choses-là. Tu dois savoir ces choses-là. Danga wara xam yile mbir. Danga wara xam yile mbir wala yile mbir la yile mbir lo wara xam la. Tu dois savoir ces choses-là. Tu dois savoir ces choses-là. Tu dois savoir ces choses-là. J'ai déjà donné ma parole. J'ai déjà donné ma parole. J'ai déjà donné ma parole. Joxe naa sama kàddu ba noppi. J'ai déjà donné. Joxe naa ma parole sama kàddu. Donc j'ai déjà donné ma parole. Joxe naa sama kàddu ba noppi. J'ai déjà donné ma parole. Va avec lui. Va avec lui. Va avec lui. Demal ànd ak moom. Demal ànd ak moom. Va avec lui. Ok guys, so merci beaucoup d'avoir regardé la vidéo et n'oubliez pas de vous abonner les gars. Likez et partagez les vidéos. Ok, merci beaucoup. À la prochaine, Inch'Allah. Thank you.